mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaat mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaari météo yi fa ñuy tàmbalee nag li gën a fees ci xibaar météo yi mooy asamaan su leer la ñu am ay taw nag mën nañ koo xaarane ci bët sa gànnaar réew mi côté penku réew mi parce que ay taw yu xaw a yem côté Saraya jëm ba Kédougou loolu ay risques yu faible la mais mën naa nekk ba tey ñu continue di ko suivre tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey surtout ci digg réew mi parce que nawet bi daanaka tàmbaleegul ci digg réew mi mais tàngaay bi fees na lool bu ci jógee ñu xool na taaru niir yi ci Afrique sowu jant am nañu ay niir yu leer ci côté Sénégal mais boo leen xoolee fii côté golfe de Guinée bi ak côté Mali côté Guinée Conakry foofu am na ay niir yoo xam ne ñu ngi wàlli am ay taw mën a cof tuuti ci territoire Sénégal bi côté sud-est bi côté Saraya ay fin de journée ay taw yu faible yu xaw a yemamaay ba tax na mais li ci des yëpp ci réew mi asamaan su leer la ñuy am bu ñu xoolee seddaay guddi gi jëm ci fajar gi nu muy demee boo demee Mbuur comme fan yi mooy gën a néew parce que na am fukki degré juróom-ñaar Ndakaaru am ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Thiès ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré benn ñu am ko ci gox goxaan yu ba diggante Ndar Louga ba Diourbel diggante ñaar fukki degré ak ñett ba ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko ci côté Saloum jëm côté Ziguinchor Kolda parce que fu muy gën a tàngee dafa naa ni côté Kolda la mu am ñaar fukki degré juróom benn côté bët gànnaar réew mi foofu ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Podor ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Linguère bu ñu demee ba ci penku bi nag mooy ak Bakel parce que Matam na am fan degré benn Bakel mooy jël raw gàddu gi fanweer degré ñett Tambacounda Kédougou am ñaar fukki degré juróom-ñeent bu ñu demee ci ëllëg gi maanaam àjjuma ci suba jëm ci ngoon ñu xool bëccëg yi nu muy tàngee Dakar mooy gën a am tàngaay bu xaw a yem parce que ñaar fukki degré juróom benn lay am ba nga xoolee tàngaay bi muy tàng Ndakaaru ci bëccëg gi sax mooy gën a néew tàngaay bi muy tàng Bakel donc guddi gi mooy gën a tàng que Ndakaaru ci bëccëg gi fële ci Bakel ñu am fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Mbour fanweer degré ñaar ñu am ko Thiès naka noonu ñu am ko fële ca Saint-Louis fanweer degré juróom ñu am ko Louga bu ñu demee ba ci Diourbel mooy gën a tàng parce que na am ñeent fukki degré benn ñeent fukki degré ñett ñu am ko Kaolack ñeent fukki degré ñu am ko Sédhiou fanweer degré ak juróom ñett fële ca Ziguinchor digg réew mi tamit ba tey na tàng parce que Kaffrine dina am ñeent fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Matam foofu moo jël raw gàddu parce que Matam bëccëg gi na tàng lool foofu naanaam suñu mbokki workat yi foofu tàngaay bi dina fa fees lool donc bu ñu dogee nañ naan ndox bu baax bu ñu jógee ci foofu ñu am ñeent fukki degré juróom ñu am ko Bakel ñeent fukki degré ñaar Tambacounda ñeent fukki degré ñett fële Kédougou donc bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey parce que tàngaay fi muy gën a fese mooy Matam mu am ñeent fukki degré juróom ñeent Dakar du tàng noonu diggante Matam ak Dakar rek Dakar bi am na ñaar fukki degré parce que Matam ñeent fukki degré ñeent lay am Dakar am ñaar fukki degré juróom benn donc dire que alizé yi maanaam ngelaw li nga xam day jógee ci géej mooy féexal Dakar bu baax loolu la ñu amoon di leen ko jox tey jii di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam